asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi tey jii nag ñu ngi taxaw fii ci xadara bi buñ ko waxee mooy kër Maam Abdou Aziz Dabakh fii ci pom bi lan moo fi xew tey ñuy waajal ubbi burdu bi nag maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo ko jagleeloon gàmmo ñu koy jàng fukki fan noppalu ko benn fan fukkeel ba ak ñaar ñu def gàmmu gi kon nag mbokk yi ñu ngi taxaw fii ñan ñoo fi taxaw nag muy waa Dak Médina fas leen a dégtal burdu bi duñ dégtal burdu tey rek be dañu ànd ak yéen fukki fan yëpp ñu topp ko yéen incha allahu rabbi. ndax lii daanaka këru diine yëpp ngeen koy defal xàmmee nañ leen miin nañ leen du jotaay yu amee nii si kër gi fii kër yàlla góor gu baax moo fi nekkoon di jaamu yàlla di wéetal yàlla ba lii yëpp ñin ay sëtam lañu mën fi nekk ginnaawam ñaan yàlla nag rafetal ginnaawam yëpp di leen sant di leen gën seen taxawaay ndax lii ngeen di wasaare diine la fa tabarakallahu nag burdu bi nañ ko daan defee rek lañ koy defee fii ñi fiy ñëw yëpp ganu yonent bi lañu ma Abdou li ko gënaloon rek mooy teral njabootu yonent bi ñii nag ay ganu yonent bi la duñ fi ñëwee ñi jàng burdu bi ba fukki fan yi mët ñin ñëpp juróom-ñeenti fan ñi dem Tiwaawan mottali fa. muy weeru Seydina Muhammad sunu maam Seydi Hadji Malick tabarakallahu indil ñu ko ndax bu njëkk gàmmu am na waaye tabarakallah bu mel ni ci réew mi ginnaaw yàlla moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick la indil ñu burdul madih bi tabarakallahu ñu koy def fii ci kër gi ci ndigalu góor gi maam Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh sunu yaakaar nga xam ne fa tabarakallahu fii la ko doon defee ci biir kër gi ci biir saal bi ñu nekk ak moom mu koy jàng ñu koy aw loolu moo jur tey sax burdu yi bari lool ci Ndakaaru ak Sénégal yëpp ñëpp di ko def ñun ñi tàgg yonent bi nag tabarakallahu ñu nekk suñu période ndax fu mu nekk nii tam coupe du monde bi ibbi na noonu lañ ko tuddee coupe du monde bi amuñu heure yëpp tabaarakallaahu ñu ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi ñu ngi nii ci biir ni leen ko waxee woon rek mbokk yi ñu ngi nii ci biir zawiya bi di waajal burdu bi kon rek ñu egg ci biir bismillah maas ñu egg ci biir. di wax rek mbokk yi lii ñuy tàmbale bu ko kenn jàppee folklore na ci ñëpp dugal seen yéene ndax yàlla yonent bi rek la am sallallahu alayhi wa sallam barke weer wi lépp lu ci waay ñaan ni ko sëriñ bi daan waxee lu dul mooy yàlla insha allahu yàlla dina la ko defal rawatina nag ci barab bii ñu koy defee muy barabu maam Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh kon na ci ñëpp dugal yéene yi ñu gën ca nag ràññee sunu sëriñ sunu wéttal moom mi ñu daan defandoox lii te nag mu daan ko jiite muy sëriñ maam Ousmane Sy bu maam Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu sunu yaay Adja Koddu Fall ak nag sunu yaay yu bari amin yàlla leen yàlla yërëm am na ci it ñoo xam ni fi mu nekk nii fekkee nañu bis bi waaye daal soob na yàlla ñu ngi ci ay nattu caabi féete leen gannaaw yàlla na leen yàlla xettali ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di beral ñaan sunu sëriñ xalif général de Tijane waaye soob na yàlla rek muy sag bu rëy ci diina ji di sag bu rëy ci tariqa bi waaye daal di sag bu rëy ci kër maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ne mbokk yi wolof mooy wax ni weddi gis daal bokk ca ku nekk xam na ni képp koo xam ni tariqa bi saf na la wala maam Seydi El Hadji Malick saf la wala kenn ci njabootam waaye xam nga ni moos lii xalifa bi sumb
ba mu agsi fii mu agsi tey kuy jullit rek kontaan nga ci rawatina nag kuy njabootam waaye daal Serigne Babacar Sy Mansour xalifa bi yal na yàlla dolli guddal fanam yal na yàlla dolli ko sàmm naan bii mu naal daal yal na àgg te bu àggee yal na naal yeneen i naal te yëpp àgg mu fekkee yëpp ñu fekkee yëpp ànd ak tal amin yal nañu ko yàlla fayal اللهم صل على سيدنا محمد الواضح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الواضح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الواضح لما لقى الختم لما سبق حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على مرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين تذكر جيران بيض سلام ماذا تدمعا جرى من مقلة بضم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أم هبت الريق من تلقاء كاظمات وأومد البرق في ظلماء من نظام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لعينيك إن قلت كفوفا ماتا وما لقلبك إن قلت صفق يهيمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أيحسب صاب أن الحب منكتم ما بين منصجم منه ومضطرم. مولاي
لولا الهوى لم طريق دمعا على طلل ولا أرغت لذكر البان والعالمين. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك أضول الضمع والصقام. وأثبت الوجد حتى عبرة وضنا مثل البهار على عديك والعنام. نعم صار طيف من أهوى فأروقني والحب يعترض اللذات بالعالمين. يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي. عدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاط ولا داعي بمنقسم. ما عطاني النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العوال في صمامي. إني اتهمت نصيع الشيب في عضلي وشيب أبعد في نصح عن التهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل على المجتبى من مضر والأنبياء وجميع الرسل معك.
وصل ربي على الهادي وشيعتي وصحبه من لطريق الدين قد نشا. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبيانوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أذكى صلاة وأنماها وأشرفها يطير الكون ريا ناسع العاتي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ختم بعبيق المسك راكية من طيبها أرجو رضوان ينتشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عد الحصى وثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والماء. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد وضني مثاقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمتى. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف عدا يتلى ويستى. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والوعش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وضر والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصف والأرياش والوبر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقرار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد مقداره صام الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتقرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تؤذى الصورة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم في كل طرفة عين يتريبون بها أهل السماوات والأرضين أو يرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الأرضين مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما حصر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعظم الله موجودا وأوجدا دوم صلاة ضوام ليس تنحسر مولاي حبيبك خير الخلق كلهم ما أعظم الله موجودا وأوجد ما دوم صلاة ضوام ليس تنحسر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعظم الله موجودا وأوجد ما دوم صلاة ضواما ليس تنحسر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تستريق العدم جمع الضر كما تحيط بالعقل ولا ترى وانطيها أن يا عظيم لا ولا لها أمد يقضى فيغتبر وعد أدعى فيما قد مر من عدد معدي في أدعافه
كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وداعبهما والفضل منتشرا وكل ذلك ما رب بحقك في أنفاس حلقك إن قل وإن كسر يا ربي واغفر لقارئها وناظمها يا ربي واغفر لقارئها وحافظها يا ربي واغفر لقارئها وصامها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيراتنا وكلنا صيد للعاف مبتقرا وقد آتينا ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبقي ولا يغار والهم عن كل ما أبقيه أشغلني وقد أتى قادعا والقلب منكسرا نرجوك يا ربي في ضرين ترحمنا بجاه من في يديه صباح الحجر يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينخسر واقضي الديون لها الأخلاق ضائقة وفرج الكرب عنا أنت مقتدرا وكن لطيفا بنا في كل ناظلة لطفا جميلا به الأهوال تنقصر بالمصطفى المجتبى الخير الأنام ومن جلالة الله في مدعيه الصوار ثم الصلاة على المغتر ما طال شمس الظهر وما قد شعشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفتي من قام من بعده للدين ينتصرا وأنا أبي أبصين الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أيكامه عمرا وجد لي عثمان ذي نورين من كملت وجد لي عثمان ذي نورين من كملت وجد لي عثمان ذي نورين من كملت له المحاصين في دارين والظفر كذا علي ما
أبنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا القبر سعد صعيد بن غوث طلعات وأبوه بيدة وضبير صادة الغرار وحمضة وكذا العباس سيدنا يرى والآل والصحب والأطفال قاطبة بجند ليل ضياجي أو ثم ارضى عن شيخنا تجان قدوتي شيخ المشايخ يا طوبى لنا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا تجان قدوتي شيخ المشايخ يا طوبى لنا وهرا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا تجان قدوتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا وغرا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبديه نجلي عثمان لا ضنتاش به طريقته يا حبذ الوار مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبديه نجلي عثمان لا ضنت به طريقته يا حبذ الوضع مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبديه جدي عثمان الذي انتش به طريقته يا حبذ الوضع مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبديه جدي عثمان الذي به طريقته ووراه مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب وأهل البيت كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على النصير وأهل البيت كلهم مولاي صل وسلم دائما
يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الشفيع وأهل البيت كله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب وأهل البيت كلهم على الناصر وأهل البيت كلهم على الشفيع وأهل البيت كلهم. وصليا يا إلهي وجويا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. صلاة الفاتحة. weer bi nag ñu tàmbali guddi gu njëkk gi ci bisu tey bi muy burdu nag Muhammadul Busayri moo ko bind mu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ci lépp luñ ci wax dégg ngeen borom xam-xam yi di ci wax ak kilifa liñ ci wax waaye li tax Maam Maodo bind lu tolloog burdu ci baxru muy xilaasu zahab ak yu mel ni ki ñoom nuunu yaag yëpp way si yonent bi mu daal di jël buddu dégleel ñu ko ñu séenu ci weer wi kon am na lu ci nekk mbóot mu nga xam ne moom ñëw ci nekk nag moom lañu Maam Maodo yéene mu indil ñu ko muy raamandaat tey ba tey waaye li may faral di wax dama ni burdu masalan da doon garab gu rafet Maam Maodo seen garab gi mu seen garab gi fa mu ko seen xam ne bu ko fa bàyyee garab gi bu sàgganee dina dee mu sempee ko fa mu ko seen indi ko biir Sénégal jëmbat ko Tiwaawan ni Xaaji Abdul Aziz rooseel ma ko boo gisee ni xale yi mel ci buddu léegi Seydi Xaaji Abdul Aziz la xale yi bëgg muy jeexataat ci ñoom eeram boobu di dugg si gars yi bëggu xale yi bëgg ko moo tax fu buddu amee rek xale yëpp dañuy ñëw dem jàkka yi di royaat loolu di tàmbataat ci leer boobu waaye loo ci mënti dégg daal nga ne la lu Maam Maodo gis fa mu ko gis sempee ko fa indi ko fii ci Sénégal ngir ñu jëriñoo ko yàlla na yàlla nangul yàlla ñu ngi gërëm taalibe yi mbokk taalibe yëpp di ndokkale na xalifa bi bu baax di ko ndokkale benn yoon di ko ndokkale ñaari yoon di ko ndokkale ñetti yoon di ñaan yàlla na yokk ay atam fan yi moom fa tabarakallahu léegi kay at yi la ñuy ñaan yàlla yokk ko yàlla na yàq ay atam yokk ay atam liggéey bi mu tàmbalee ba mu egsi fii mu àggale ko si jàmm jiite ko si jàmm ànd kaak rakkam soppeem taalibeem Seydi Hadji Malick Sy Abdoul Aziz ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp. mbokk yi tàmbali nañ ci bismillahi rahmaani rahim ñi ngi ñaan yàlla nañu àggeel ci alhamdulillahi rabbil alamin ni ko maam da baax daan ñaane ñi ngi ñaan daal gàmmu gii yàlla bu ci benn tolof-tolof am yàlla bu ci benn accident am yàlla na lépp yemb xéewal yu bari lool ñu am luñ teralee gan ñi am lu ñu teralee dëkk ba ñun ñiy dem yàlla nañu yàlla yombalal lu ñu yóbbu Tiwaawan yombalal waa Tiwaawan ni luñ ganalee gan ñi loolu daal mooy kàddu yi wana bala ñoo tëj
ñu baal ñu lu jafe jamono Seydi Hadji Malick Sy Maodo bii day wax ne képp koo xam ne kii tey ñaanaloo ki yàlla teg ci bopp réew mi xamoo li la war képp koo xam ne tey yaa ngi ci réew mi war ngay ñaanal ki yàlla atte mu jiite réew mi mu mën koo teg fa nu bëgg te mu amal ñu njariñ ndax li wéttoor mooy Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul waaye bu jagee ñun ñëpp la jagal kon ñun dañuy wax rek ne képp ku yàlla teg Sénégal ci sa loxo yal na la yàlla dimbale ba mu bañ a yàqu. ngi lay sant ci sa taxawaay yéen soppe Dabakh seen taxaw ci zawiya bi seen taxawaay ci kër gi yàlla rek moo leen mën a fay yàlla na leen yàlla fay. ñu teewoon fii ci xadara maam Cheikh Seydi Abdou Aziz Dabakh doon jël buntu bu njëkk bi waaye tey jii nag yaram daw na ndax mën naa waxuma la sax mais Ndakaaru kenn desul kër gi xadara bi dafa fees ba ci tali bi loolu nag lan moo ko waral kenn rek moo ko waral muy ki xewle kan moo xewle Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi teewaloo leen fi di leen ko jëlal nii nag lañ leen koy taxawal bu soobee yàlla ba fukki fan yi mat ñu noppali ko benn bis bi gàmm ñu ànd koog yéen ñu ngi sant mbokk internet yëpp di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh